بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla tàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy ñaar fukkeel bi ak juróom ñaar ci waxtaan yi ñu jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaaraka wa ta'ala ba tey ñi ngi ci tudd yàlla yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci wax ay ngëneel yu rëy jaam bi mu bokk ci li ko gën a mën a jox xaritoog yàlla mooy tudd yàlla lu ak tudd yàlla am gën a bari rek moom ma ngay gën a jege borom bi tabaaraka wa ta'ala te loolu ma ngi koy gën a andil mbëggeelu borom bi tabaaraka wa ta'ala daa bokk ci tudd yàlla yooyu beneen xeetu tudd yàlla boo xam ne jàlloon na fi sax mooy ñeenti baat ye subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar waaye bii nag mooy bi ñuy def ginnaaw julli xam nga heure boo jullee ba pare da ngay wax subhanallah fanweeri yoon ak ñett wax alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett wax allahu akbar fanweeri yoon ak ñett daat koy tëje la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mu mat téeméer boobu nag dafa am lu ci ñëw lu am solo loo xam ne lu jara bàyyi xel la lu tax ñu def ko ci ginnaaw julli gu ne loola mooy wane ne mbir mooma daa am secret bu ca nekk bu am solo moo tax yàlla defal la ko ci ginnaaw julli gu ne ba du la raw Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne ñi ñàkk ci muhaajiruun yi mooy saxaaba yi gàddaaye woon jóge Makka ñëw Madina nee na seen ñu ñàkk ñe dañoo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee ñu ne ko borom alal ya kat ñoom gañe nañ yóbbu nañ garaat yu kawe yépp lu tax yonent bi ne leen lu tax ñu ne ñoom kat dañuy julli comme ñun ni ñuy jullee di woor comme ñun ni ñuy woore te nag ñoom ñuy sarxe ci seen alal te ñun duñu sarxe parce que amuñu lu ñu sarxe sax fop ay jaam di leen goreel te ñun mënuñoo goreel kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen xanaa duma leen xamal mbir moo xam ne da ngeen ci dab képp ku leen raw
te da ngeen ci raw képp ku nekk seen gannaaw ña leen jiitu woon da ngeen leen ci dab te ñi ñëw seen ginnaaw it da ngeen leen ci raw te kenn du leen mën a gën lu dul koy def lu mel ne li ngeen def mbokk yi kon lii lu jara déglu la lii yonent bi nar a wax lan la mbir moo xam ne buñ koy def ñañu jiitu ñoo leen di danañ leen dab ñi ñëw suñu gannaaw ñoo leen di raw te kenn mënuñoo gën lu dul bu dee day def li ñuy def saxaaba yi ne ko ah kay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen di leen wax subhanallah ak allahu akbar ak alhamdulillah mooy subhanallah alhamdulillah allahu akbar bu ci ne ngeen wax ko ci ginnaaw julli gune bu ci ne fanweeri yoon ak ñett loolu bu ngeen ko defee ñee lii mu wax lépp dañ koy am na ci beneen riwaaya boo xam ne maanaam beneen xadis da koo ne bu ci ne ci yooyu da koy wax fanweeri yoon ak ñett nga daal di koy tëje laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ko defee mu daal dama téeméer moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen joxee secret boobu kon na ngeen bàyyi xel lii ab secret la boo xam ne ki ko jël moom raw na la bu fekkee ne yow jëloo ko ki koy def raw na la yow bu fekkee ne doo ko def bam leen ko waxee ñooñu ñàkk dem ba mu jàgg ñu del siwaat ne ko ah yow yonent bi day suñ gaa yi borom alal yi dégg nañ li nga wax ba def nañ ko ñoom it ñu ngi koy def léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha loolu nag moom mooy ngëneelal yàlla moo koy jox ko soob léeg-léeg nag dafay am nit ñoo xam ne moom rawanteeg ñoom day jafe parce que buntu booy yëngu rek ña nga fay yëngu ba pare nag booleeg ay buntu yoo xam ne yow mënoo faa yëngu ñooñ moom dañ lay raw ñi yàlla jox leen alal loo def ñu def ba pare nag buñ paree fop seen alal di joxewaat te yow amoo loo joxe yow buntu jaamu yàlla boo fëgg rek doo leen ca raw lii nii ñoom bu doon yëguñ ko ba duñ ko def nga xam ne ñoom ci ay joxe alal ak yooyu rek di kursoog ñoom ci buntu yépp ba mu des bii kon ñoom ñi ñooy raw ñoom ñu ñàkk ñi waaye xam naa daa am ca ñoom ñu dem di ko joxlante ba mu àgg ca ñoom ah ñoom it ndaka ñu ko yëg ne dàqu leen ñu ko di daal di koy tàmbalee def ñee nag ñëwaat bëggaat nag ñu jagleelaat leen beneenaat yonent bi nag xamal leen ne leen lii nag ngëneelal yàlla la mooy yàlla jox nit ki alal ba pare nag may ko muy course ci buntu yépp mbokk yi fii liñ ci mën a jànge moo di ne ndekete woote wax kàddu yi moo gën a foor joxe sa alal moo gën a foor ngay dépenser ci yoon yàlla suba ak ngoon ngay def boo jullee ba pare nga wax subhanallah fanweeri yoon ak ñett alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett allahu akbar fanweeri yoon ak ñett la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir benn yoon loolu boo ko doon def kële moom yor alalam rek ay milliardam di joxe yaa koy raw waaye nag bokk na ci liñ ci jànge ndekete woote nag am alal teewute doon jaamukatu yàlla gis nga ñoom saxaaba yee yor alal ja ay jaamukatu yàlla lañu woon moo tax ñii bi ñëwee dañ ne ñii kay raw nañu parce que lépp lu ñu def rek ñu ngi koy def bu dee ca julli ga dañuy julli comme ñun bu dee ca koor ga ñoo ngay woor comme ñun léegi daal ñoom lépp la ñuy def ña ngi koy def ba pare ñi ngi nag dépenser te ñun mënuñoo dépenser yonent bi jox leen bii ñu dem ñële dégg ko defaat ko comme ñoom nga xam ne bépp buntu jaamu yàlla da ngay gis ne ñoom borom alal yi buñ ko yëgee dañ koy def comme ni ko ñu ñàkk ñi di def
tay li nga xamne mom la seytaane dugal ci boppi nit ñu bare gëmloo ne leen alal wurta ànd ak jaamu yàlla yow mi am alal daal da ngaa war a dëddu borom bi tabaraka wa taala doon ko xamne ku saggan nga ci jàng alquran ku saggan ngay doon ci tudd yàlla ku saggan ngay doon ci jaamu yàlla yi nga xamne daal da ngay mel nit koo xamne daal daanaka topp sa bànneex rek moo lay gën a itteel nekk ci ay mbir yoo xam ne yépp yu borom bi tabaraka wa taala xaraamal lay doon loolu pexem seytaane la de parce que dafa bëgg waa jooju àllaaxira mu perte fa gis nga àdduna na nga bàyyi xel ci lii may bëgg a wax nit ñi ñoom danañ gisante ne kii de borom alal la kii nangam waaye ñoom ñëpp ñu ñàkk lañ fii ci àdduna moom ñu ñàkk rek fi dëkk ndax lu tax boo ko comparé ka gën a ñàkk ca àllaaxira maanaam ci àjjana ña dugg àjjana ka fa gën a ñàkk boo xoolee la mu am nam ëppee ki ëpple fii da nga yëg ni kon fii ñi ñàkk fi dëkk kon àdduna nekkul place boo xam ne nit ki dafay yore yenn kii koom-koom yu rëy yi koom-koom yu rëy yi dëgg-dëgg àllaaxira lay amee àjjana buñ fa duggee foofa la koom nag am foofa la nit di amee dëgg foofa la yàlla préparé nag nit pour mu war a doon borom alal dëgg nag fii nag dana fi jox nit dara nag xam nga ne mos ko yor ay milliards ci compte moom yor na dara waaw waaye ci yor na dara ci kanamu ñu ko yorul rek waaye boo ko comparé ka dugg àjjana lam am nga xam ne kii ku ñàkk la léegi nag seytaane lu mu bëgg foofu mooy ki nga xam ne yàlla jox na ko wërsëg fii mu bëgg du ko jox wërsëg fële maanaam mu bëgg diir bu ndaw bii mu fiy dund rek moom la nar a dund ci ak xéewal diir boo xam ne boo demee ñaar fukki at lay doon fanweer juróom fukki at diir yu yàgg de yi mu bëgg mu nekk ci ay bànneexam mu nekk ci mbir yoo xam ne daf koy soxal ci jaamu yàlla ba bu ëllëgee bu demee fële perte fa du fa am dara loolu nag suñ borom bi mi ngi ñu koy moytandikuloo ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah yéen ñi gëm seen alal yii ak seen doom yii bu mu leen fa ab di mukk ci ngeen di tudd yàlla bu mu tax ba bu leen ngeen bañ a góorgóorlu ci tudd yàlla de wa man yaf'al dhalik ko ci def loolu fa ulaa'ikumul xaasirun ñooñooy ñi perte lan moo gën a rëy nit ki perte àjjana ngir alale àdduna gi nga xam ne du dara te balaa yàgg mu jeex kon nit ki daa war a gëm ne àllaaxira mooy liy sax te mooy la jara nag sàkku te nag ku xellu ku ne doo fob àdduna di ko jënde àllaaxira te nag nit ki bi la yàlla wërsëgalee ba nga yor dara fii ci àdduna wallaay nga xam ne nag ki la wërsëgal lii boo góorgóorloo ci lim la digal boo liggéey dana la wërsëgal bu gën a yaatu waaye loolu mu la wërsëgal bu dee ne ci nga sukkandiku ba tax nga ne yow moom doo góorgóorlu ci yoonu yàlla doo góorgóorlu ci dara luy jegeel la nit ñi yàlla ci lu la neex ngay nekk wallaay perte nga te bis boo faatoo da nga xam ne ab dërëm du la topp ci sa alal ji nga dem fee nag nekk fa ci dund goo xam ne ñu lay lakk ci sawara woo xam ne alal jooju noonu la teewoon a jaamu yàlla ci lañ lay mbugale ne gis nga ci xadis yi rot na ci xadis boo xam ne day wax ne nga xam ne maanaam du joxe asaka ci alal ji la ñuy tàngal di ko lakk ci kanam gi ginnaaw gi yàlla nañu yàlla musal bu dee ne ay nag ak yooyu la yoroon yooye ñëw di ko mbëkk kon alal yii nii bu fekkee ne moo ñu xañ àllaaxira bu ëllëgi ci la ñuy mbugalewaat te it alal ji loo ci fàggu na nga ko xam ne bu ëllëgee moo nar a yàggal sa xisaab de loo ci am bu ëllëgee doo siqib tànk lu dul ne dañ la laaj foo ko jële foo ko def moo tax boo ëllëgee nit dana fa mébét ne ak ne xool ma bokk ci ñi ñàkk ndax audit bu metti bi ñu may def ab dërëm ba gën a tuuti doo buuse te waxoo ko foo ko jële ndax fu leew la ndax fu xaraam la foo ko def ndax fuñ la digal la wala fu xaraam la lépp da nga ko régler door a jàll kon nga dugg ca problème sax lu yomb la ànd ak loolu nag nit ki bu ko jëlee alal ji yàlla jox ko
mu koy def fam ko wara def comme ni sahaba yi doon def ba pare ne di góorgóorlu nag ci tudd yàlla di góorgóorlu ci yàlla digle kooka nag moom gëneelal borom bi tabaraka wa taala la kooka nag mën naa dem nag baraw lool sax nag ka amul alal ndax lépp lu ki amul alal di def ma ngi koy def te teewul nag ma ngay fob ci alalam nag di dimbali ñi ñàkk ñi di dimbali ñi feebar ñi di dimbali ñi ñu tëj ci kaso di ci tabaxi jàkka di ci tabaxi école di dimbali ñi jàng képp ko am problème mu dimbali la lépp lu yàlla bëgg mu ko cey def kooka nag wax dëgg yàlla raw na ndax buntu yooya ñi ñàkk mënuñu ko bu dee julli guddi ga moo la ca raw bu dee tudd yàlla ga moo la ca raw bu dee na jàng alquran ja moo la ca raw looy def fekk ko fa sàppe su njëkk moo la ca raw lépp looy def ci lu jaamu yàlla fekk ko ci moo la ca raw ba pare nag yor alalam rek di joxe lu mel noonu nag ngëneelal yàlla la gis nga alal moom daanaka jërte mébéta am budul ne lii nga ci nar a def maanaam budul ne da nga koo nar a defaat ci yoonu yàlla di ci jàppale diine borom bi tabaraka wa taala di ko def fépp fu borom bi bëgg jërte bëgg mébéta am parce que da lay tardeel àlaxira bis buñ la cay xisaab waaye nag bu dee ne moom da nga ko caa nar a def foofa loola nag jar naa mébéta am ndax nag daf lay avancer day taxit sa tuyaaba gën a bari waaye ñu xamee ci ne ndekete woote ñàkk teewuta raw àjjana moom buntu yañ fay kursoo alal ca la am na buntu yoo xam ne bunti alal la waaye buntu yi ci ëpp solo du alal looy tudd saw làmmiñ la waaw nit ki mën naa ñàkk nag ba du mën a tudd ci làmmiñam yii kon buntu la bu yàlla ubbil bépp nit laajul ay moyen pour nga raw ci àjjana pour nga bokk ci kër yi gën a kawe ci àjjana nekkul ne da ngaa war a am xaalis door koo man nekkul ne da ngay bokk ci famille bu ñëppi coow nga door koo man affaire famille yooyu kontu fa sax far la koy jox rek mooy buntu yu mel nii góorgóorlu ci del fexe bay tudd yàlla lu bari del fexe yii nii bu la ci benn raw waaye yii yëpp nag boo ko bëggee def loo ci jiital mooy sàkku xam-xam parce que boo xamul doo xam looy def kon jéema la gën a jëm ci xam-xam lépp loo gën a jëm ci sàkku xam-xam rek yàlla di la gën a ubbil ay buntu ngay gën a xam yi lay gën a jàllale àjjana ba keroog kenn du la faraw yàlla nañu yàlla boole ñu bokk ci ñay raw ci àjjana subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa 'anil mahaliki farja'i يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي